أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى لهم في فؤادي هوى من هوى أبيه. توحيد الألوهية وهو إفراد الله تبارك وتعالى بالعبادة. wéetal yàlla ci jaamu giñ koy jaamu te ñu koy tuddee tawxiidul uluhiya loolu moo tax borom bi tabaraka wa taala yónni yonent yi ña ca njëkk bëkk ci mujj di muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir nit ñi jaamu yàlla rek tabaraka wa taala. lii mooy wéetal yàlla mooy jaamu yàlla yépp moo xam julli la moo xam joxe azaka la moo xam woor la moo xam ñaan la lii yépp ñu defal ko borom bi subhaanahu wa taala. mbokk yi waaye nag ñi ñuy tuddee ay chiite di chia yi ñoom day bàyyi nañ fi yàlla subhaanahu wa taala di woo di ñaan keneen ku dul moom ni ko yahudi defee woon ci Uzayr nasaraani defee ko ci almasih noon la chiidi di jaamoo alul bayt ëppal ci ñoom ñu dem ba bu ñuy sàkku ndimbal nee nañ ci ñoom lañu war a sàkkoo ndimbal bàyyi yàlla bu ñuy sàkku ak aar ci ñoom lañu war a aaroo bu ñuy sàkku wërsëg ci ñoom lañ ko war a sàkkoo bu ñuy sàkku wér ci ñoom lañ ko war a sàkkoo. mbokk yi léegi-léegi rek danañu seetaan kenn ci seeni boroomi xam-xam nga xam ne moom seen boobu ñuy tuddee qanaatul qamar ñu koy wax Abdul Halim al Ghizzi moom day nee na waxuma sax ne dagan na ñu ñaan Ali ibn Abi Talib ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye loolu dafa war. te xam ngeen ne ci alquraanul karim borom bi subhaanahu wa taala nee na waman nasru illa min indillah ndimbal ci yàlla rek ngeen ko mën a amee. mu dellu newaat moom borom bi alaysa allahu bi kaafin abda ndax du yàlla rek moo mën a aar jaamam bi. waaye mu dellu newaat fa sayakfikahumullah borom bi subhaanahu wa taala yow Muhammad dana dox sa diggante ak ñoom ndax moom rek moo mën a dox sa diggante ak ñoom aar la yiir la ci seeni fitna. kon dimbal ak aar ak fekk loolu yépp ci alquraanul karim boo ko xoolee dalay saxal na ci yàlla rek tabaraka wa taala lay jóge. waaye nag si ay ñoom nee nañ loolu yépp yonent bi alayhi salaatu wassalaam mën na koo def ñu jël yonent bi alayhi salaatu wassalaam jël Ali ibn Abi Talib di ko bokkaale ak borom bi subhaanahu wa taala. mbokk yi ñu déglu leen. yaa Muhammadu yaa Aliyu yaa Aliyu yaa Muhammadu akfiyaana fa innakuma kaafiyaan wansuraana fa innakuma naasiraan wa inna lanabra'u يا محمد يا علي ممن لا يرى أنكما كافيان وأنكما ناصران اكفيانا فإنكما كافيان وانصرانا فإنكما ناصران. يا محمد أي يا محمد يا علي يا علي يا محمد fegal ñu suñuy noon yéen day doy ngeen sëkk ci fegal ñu suñuy noon dimbale leen ñu yéen day yéen a yor ndimbal waaye ñun day dañ nañ ba set wecc sax ci koo xam ne du ut ci yéen ñaar ndimbal fegal leen ñu suñuy noon dimbale leen ñu yéen ñaar yéen a yor ndimbal. mbokk yi gis ngeen wax ji ñoom day yemuñu ci di bokkaale waaye dem nañ sax ba ku bokkaalewul ni ñoom ni ñuy bokkaale sax nee nañ deñtalu nañ ci yow ba set wecc. mbokk yi siid yi yemuñu fii waaye dem nañ sax ba jàpp ne wér ak wërsëg loolu ci aalul bayti rek lañ koy sàkkoo. mbokk yi xam ngeen ne yonente yàlla Ibrahim ba mu woowee aw nitam di leen woo ci wéetal yàlla ñu lànkal ko lan la waxoon dafa ne alladi xalaqani fa huwa yahdin sama boroom moo ma bind moom rek moo ma mën a gindi walladi huwa yut'imuni moom rek moo may leel wa yasqiin moom rek moo may mën a nàndal su ma feebaree moo may faj wa ida maridtu fa huwa yashfiin. kon ndekete wërsëg ci loxo yàlla la nekk ak paj ci loxo yàlla la nekk comme ni ko yàlla waxee ci alquraanul karim. waaye léegi-léegi dinañu gis kenn ci siid yi ci seen boroom xam-xam ya
ca seen daje yooyu ñuy wax ñi nga xam ne xamuñu te topp seen ginnaaw naan leen dem leen ci bàmmeelu Xuseyn wax leen yow Xuseynu wërsëgal ma yow Xuseynu may ma wér yow Xuseynu fajal ma sama aajo yemu ci waaye nee na bu leen wax sax bi jaaxil Xuseyn yow yàlla may ma nangam ci darajay Xuseyn waaye nee na ñaan leen ko ci Xuseyn direct bu leen ko ñaan ci yàlla subhaanahu wa taala loolu day doy na waar قل يا حسين اشفني يا حسين ارزقني يا حسين اقضي حاجتي يا حسين وفقني مباشرة توجه للحسين قل له سويها إلي ما تروح تقول اللهم إني أسألك بحق الحسين لا ولا تقول للحسين يا أبا عبد الله ادعو الله لي بأن لا تقول له يا حسين اشفني يا حسين ارزقني يا حسين أفض علي المواهب خطاب مباشر إلى الحسين هذه الصورة الصحيحة dangay dem ci xabru Xuseyn mi nga xam ne yàlla daf koo ñoŋal nga wax yow Xuseynu faj ma dama feebar yow Xuseynu wërsëgal ma dama ñàkk yow Xuseynu fajal samay aajo yow Xuseynu dëppale ma ak samay mbir mu baax dangay dem directement ci Xuseyn nga ne ko defal nangam defal li bul wax sax allahumma inni as'aluka bi jaal Xuseyn bul wax ne yow yàlla maa ngi lay ñaan ci jaafa Xuseyn déedéet bul wax sax yow Xuseyn yow abu abdillah ñaanal ma yàlla mu defal ma nangam déedéet nee na bul wax loolu waaye nag danga naan yaa Xuseyn yow Xuseynu saafara ma yow Xuseynu wërsëgal ma yow Xuseyn fajal samay aajo may ma ay kéemaan jox ma say may yow Xuseyn nee na danga koy wax directement jëme ko ci Xuseyn doo ko jëme ci yàlla nee na nii la ñuy ñaanee soo bëggee sa ñaan nangu mbokk yi wala yaazu billah xool leen ñu ngi sàkku wërsëg ñu ngi sàkku ak pàcc ñu ngi sàkku faj seeni aajo ci kan ci Xuseyn moom mu ngi ci bàmmeelam waaye ànd ak loolu ñu ngi wax yu ni mel dañuy wax nag boroom xelu siit yi yéen xam ngeen ne yéen a ngi naan Xuseyn dafa faatu mu doon ku shahid dañ ko rey ñun sax dañuy saxal loolu ci lislaam ndax loolu lu wér la waaye ndax Xuseyn moomu biñ koy rey mënoon na musal boppam nan la lay saafarawee yow mi tawat yéen a ngi sàkku ci moom wërsëg xam ngeen ne Xuseyn yéen bind ngeen ci seeni téere ne bi muy faatu dafa ànd ak mar waaw kuy faatu fekk yaa ngi mar mënoo may sa bopp ndox nan ngay joxe keneen di ko wërsëgal yéen chiites yi yeewu leen yéen ñi chiites yi bëgg a naxit yeewu leen jamono ji ñuy wax ne Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wala Xuseyn ñoom dañuy wërsëgale di xéewale di wéral di aar jamono jooju ñu ngi leen di jéema won ne ñoom ay yàlla lañ ay ndend lañ leen def ak borom bi subhaanahu wa taala te xam ngeen ne yàlla nee na wa qaala allahu laa tattaxidu ilaahayni ithnayn borom bi subhaanahu wa taala nee na bu leen jaamu ñaari yàlla waaye ñoom bi ñu ñëwee ci aaya bi dañ ko soppi firi ko beneen firi nee nañ liñ ci jublu bul ne Abu Bakar imaam la Ali ibn Abi Talib imaam la waaye neel imaam bi kenn rek la mooy Ali ibn Abi Talib عليه السلام الله يقول وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد يعني بذلك ولا تتخذوا إمامين إنما هو إمام واحد déglu ko nee na boo demee ci tafsirul Ayaashi ñu ngi jëlee ci ku ñuy wax Abi Basir nee na dégg naa Aba Abdillah alayhi salaam muy wax wa qaala allahu la tattaxidu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun waxid nee na loolu li muy tekki mooy bu leen nangu ne ñaari imaam am nañ ci lislaam imaam bi kenn rek la mooy Ali ibn Abi Talib mbokk yi ki ngeen di gis nii bokk na ci boroom xam-xamu siid yi ci ñi nga xam ne ñu ngi jamonoonteeg ñun tey jii ñoo ngi jéem a nax ñi xamul di leen dugal ci bokkaale te ñoom jamono ji ñuy wax ne Abu Bakar du imaam ñoom gëm nañ ne jamono ji am na seen beneen imaam boo xam ne fàddu na depuis junni ak ñatt téeméeri at nga xam ne ba léegi ñoom ñu ngi naan dina ñëw dina génn dund na loolu yépp ci ay at fekk daf ko làqu mbokk yi xam ngeen ne ñii ñu sànku lañ ndax ñii ni dëgg-dëgg ay jullit dëgg lañ هو الإله في تفسير هذه الآية فهل يعتقد
بأن هؤلاء مسلمون. فكل عن الحق قد أبعدا، أساء الغلاة وضل الجفاة، فكل عن الحق قد أبعدا، فكل عن الحق قد أبعدا.